nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko wàcce njëkk balaa dara di fi am bépp leer bu wàcc ci kaw suuf yàlla ko xale ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sadaqi wa ne nuuru awwalul wujudi wujudan wa huwa aslul usuli wal anjaali yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamee ne yàlla nar na koo amal dafa wàcce leer gi na tey wàcc ci kaw Abdullahi bi nga xamee ne loolu xew na jéegi Madina yi wala jéegi Màkk yi ñépp koo xam ne yoon rek na ko Abdullahi maa ngi lay lenkulu nga ànd ak man benn yoon ma jox la téeméeri gërëm sàkk muy bëri lool bi Abdullahi demee ba sonn ci wax ji ne leen amal xaraamu fal mamaatu duunuhu def lu xaraam daal man Abdullahi de moo ma ko gënal yàlla nga koy sàmm ak leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne léegi gi tuxu na ci suñu yaay Amina nga xamante ni mooy yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luy jot jigéen yoo xam ne jigéen ñu wérit la yàlla musal na ko ci yàlla gàddal na ko sàmm ko sàmm li ma àndal ba yonent bi julli sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu juddoo lépp luy lal ci lali buy keroog dafa daanu tàkk-tàkkal yi nga xam ne cosaan la woon ci arab yi ñu ko daan taaral seeni buur tàkk-tàkk yëpp keroog bés boobu la mu la fay bi nga xamee ne loolu xew na yonent bi juddu mu nga juddoo Màkk ndax yàlla tànnal na ko dëkkuwaay tànnal na ko ay wayjur tànnal na ko askan ndax mu nga bokk ci Xuraysi daal la bokk ci Banu Haasim muy gi goo xam ne gi guñ fonk la ci Màkk kon lépp loo xamante ni war naa am ci moom rek yàlla sàmmal na ko yàlla aaral na ko deretam ba nga xamante ni lépp luy jaaxal mos a jaar ci deretam mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne loolu xew na keroog bi mu juddoo yaayam tëral ko nga xam ne waa baadiya bi dañ daan ñëw Màkka bu ñëwee di lenklu jël doom nàmpal ko ñu lay fay bi ñëwee ba Màkka fekk fa Alimatu Saadiya bu ñëwee ne ko sa doom di lañ soxla jox ñu fi nàmpal ko mu ne doom ji dee am na yaay waaye amul bay mu ne am na yaay waaye amul bay ñu ne ko doom yu am yaay te amul bay man naa am fayda waaye du am buña te ñu ñoo soxla buña ñu belli ko bàyyi ko foofu fekk Alimatu Saadiya mi nga xamante ni moom la yàlla wërsëgal moom la yàlla tànn moo la nampal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo def mu ñàkk lool mbaam mi nga xamante ni moom la war muy ñëw mbaam mi xiif ba mënta daw ñale seen mbaam yi suur ñëw def ko ci dëkk bi jël xale yi nga xamante ni dañu war a nàmpal moom amul kenn bi mu ñëwee di wër ba ki gër soxna Amina na ko man de ku ma nàmpal lay wër Amina su ne ko kii day jirim la am na yaay waaye xamul baay man nañ laa fay de waaye bu ñëw da xam ku ñëw nag jox naa ko waaye dañ koo belli mu ne lañ man dañ maa belli kon ñaar ñu belli ñoo mën a ànd mu daal di jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko sànq Yonent bi ne xifee xool ko ba tamit rafet ya mu daal di ko nuuraat soxna Amina ne ko kay mos na ñi man kii ñeme mu ko mu ñëw yëkkati ko jox ko soxna Alimatu Saadiya mu jox ko wenn la joori mu nàmp daal di bàyyi mu jox ko wenn càmmoo yi mu bañ yéen bàyyi ne est-ce que mu ngay jàngale foofu mandu ndax xam nañ Alimatu bàyyi na yeneen doom ci kër gi yoo xam ne ñu war a nàmp la moo tax ba mu jëlee wàllam bu ko jël wàllu jàmbur mu daal di ko jël teg ko ci mbaam mi ba ñuy ñëw moo gënoon a yéex waaye ba ñuy dem moo gën a gaaw si laaj saa rek mbaam bi daal di suur ba màggee ba jëkk kër gi ca Taayif daal di wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem gàtt yi ñëwoon ci kër ga daal di jox seen wér yi daal di fees dell ak soow mu xam ne bi saara ñëw na ci këram mu daal di bég daal di wax ak borom këram ne ko doom ji maa ngi de xob doomi la waaye borom barke la bi ma ko tegee ci sama mbaam bi dafa suur te ba ñuy ñëw maa gën a gaaw maa jiitu ñu àndaloon nag ñoom ñu daal di gàttoon daal di ko fonk toppatoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mu nekk ak ñoom ba bés jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ñi nga xam ndax moom yàlla da koo dimbale màgg bi dafa gaaw li ñuy màgg ci weer ci fan la koy màgg li ñuy màgg ci at ci ay weer la koy màgg mu ànd ak xale yi dem sàmmi fu mu jaar rek ñax mi daal di sax daal di lekk ba suur dëkk bi commencé kaas ne xanaa yéen gisu leen fii alimatu sàmmi ay gàttam xanaa mën na leen a jaar foofu nit ñi commencé ko topp di sàmmi fu ñu jaar ñu jaar fa waaye gàtt Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu jaar rek ñax mi daal di sax bu jàllee rek ñax mi daal di wow ñu xam ne lii mbiram yàlla la li sa si jot na moo ànd ak xale yi di sàmm yàlla yónni Jibril naka dama ma ci Muhammad wale lépp lu ci rek doomu aadama mooy lu mer ak xeebaateeg xasteeg yu mel noonu nga daal di ko diri ci moom Jibril daal di ñëw bi mu ne jëpp seen kanam xale yi daal di daw moom itu sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ñaale ne ko fi boo xam ne ragalul dara mu daal di taxaw Jibril daal di ko tër daal di xar dënn bi génn lépp lu ci kañaan ci xolam bi génn lépp lu ci doomu aadama ci xolam bi daal di ko génne raxas ko ba sax daal di ko ñëwaat xale yi daal di leen ca kër ga wax Alimatu Saadiya ne ko Muhammad de am na lu ko jàpp ci àll ba ñaan na leen tidd la Alimatu daal di tiit daal di daw jëmale ci àll ba ba muy ñëw seen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy daagu daagu mu jekk la bu ñëwee daal di ko tataf fon ko yóbbu ko ca kër ga nooy baax nga nelaw jàpp ko mu ngi nelaw nelaw yu diis nelaw ñaari fan Alimatu Saadiya daal di tiit am njàqare fekk demoon na ci soxna Amina ne ko damaa bëggoon sa doom ji xam naa ne nampal gi jeex na waaye nga waxee ma ko ngir barke ak njëriñ li gis ci moom mu delloo xam ne ko damaa delloo si sa doom ji kii daal damaa ragal ne jinne ko bëgg a jàpp mu ne ko jinne mu ne ko waaw mu ne ko sama doom ji ragal naa ne jinne ko ragal waaye mu ragalu jinne de waaw baax na indi daal di ko delloo doomam mu téye bi nga xam ne loolu xew na yaayam daal di nekk ak moom ay weer yu néew daal di génn xam na ñu def ko baayam Abdul Mutalib moom it naka noonu ay weer yu néew mu génn xam na ñu dénk ko baayam Abu Talib moo ko yor ba kër gi mu xootee ba nga xam ne loolu xew na yàlla bàyyi ko ci màkk mu nekk ndaw loo xam ne ndaw li ñëpp xoolu la ba tuddee ko Muhammadul Amin xeefeer yi liñ ko bañoon ak liñ koy xeeb lépp lu seen xalal moom lañ koy dénk ndax wóor gi mu wóor lépp loo ko dénk nag ko dénkee woon bu ñëwee noonu la koy dellooyee bi ko yàlla yónnee ba mu déclaré ne yàlla yónni na ko ay mbokkam ñu njëkk a jóg dal ci kaw nekk loolu moom fay am ak suñu yàlla gi niñ bëree ak suñuy soxla yi li ci ëpp di tag ak suñu yàlla yu bëri yi nga ne yàlla yi ñu fiy jaamu yëpp nañ ko bàyyi jaamu jenn yàlla joo xam ne xamuñ ko xamuñ fu mu ne Muhammad loolu mënta ne Muhammad ne leen yàllaa ma yónni nee na ngeen topp ko te jaamu ko màkk nag takkaayu ne daal lii dana fi a jógee xoote bi du fekk du dem kaw mukk Abu Jahl noonu yàlla moo ci jiite loolu xëy wu ne mu def ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ministre bu ne mu teg ko bés dem na ci Kaaba gi di julli ñu def seen tàngoor fekk ko fi mu sujjóot daal di dëkk ci pour gi bés ko ba nga xam ne daanaka ruuxam matoon na foofu bi loolu xewee ñu ñëw ak Hamsata doon bàyyi tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yëg loolu mais jàpp ko ak deret mu ñëw song ne ko lu tax ngeen ay def Muhammad lii ñu ne ko Muhammad mii nga xam ne suñu yàlla yu bëri yii yëpp mu ne nañ ko fi teg jaamu yenn yàlla xam nga ne loolu mënta ne mu ne loolu rek a tax ngeen koy def lii ñu ne waaw mu ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah daal di toog dugg ci lislaam bi mbir mi métti ba métti ñu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim nekk dëggu na ci ñu dem ci Abu Talib ne ko comme yow yaay baayam tey ci tey yow la am bëgguñ nga jiyee koo fi ëllëg ñu jàppanteeg moom su boobaa loolu dana ñaaw te suñ bokk la dañoo bëggoon nga wax ko ne ko lii muy oote na ko baax bu fekkee ne jabar yi rafet la bëgg ñu xool ji gën a rafet ci màgg ñu takkal ko ko bu fekkee ne xalal la bëgg ñu def suñuy mboolem xalal jox ko ko bu fekkee ne nguur la bëgg ñu fal ko muy nguur te mu bàyyi lii muy wax
Abu Taalib na bëgg jubóo de fii la yem xaaral ma xaw Muhammad su ma ko waxee yow ngeen wax lii mu dégg mu daal di xool mu ñëw ak yargaat teggin nga daal di toog mu ne sa mbokk yi day ñoo fi ñëw ngir bëgg jubóo mu ne bismillaahi ñi ne wax leen na ngeen waxoon ñu daal di ko wax yéen tamit ne leen loolu mën ma koy wax buñ tegoon jant bi ci sama loxo ndeyjoor teg weer wi ci sama loxo càmmooñ lii ngeen may baloon bëgg ma sa baax nga xel laa ma yónni loolu la tontu mu ne ko sa mbokk yi de dañ wax nii bëgg jubóo fii la yem yéen tamit daal di jooy Abu Taalib tamit yaramam daw ci loolu mu ne ko continuer sa xoote maa ngi lay wax ne la képp ku la naram narmal balaa mu la narmal sama kaw lay jaar continuer sa xoote bi Abu Taalib yàlla dafa muy xaw a néew doole xaw a njaboote loolu mbokk yi ne Abu Taalib mii mooy suñu mag mooy suñu njiit te amul doole njabootam gi nañ ko seetlu ku nekk na am comme jël yóbbu sa kër Sidna Ali Abi Taalib moom la yàlla dogal mu siddoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yor ko lu yonent bi waxee mu dem ci Abu Taalib ne ko sama mbokk bi li mu xoote loo ci xam ndax dama koy topp wala lu may def mu ne ko waxuma la nga topp ko waxuma la bu ko topp waaye bul tàggali ko moom xanaa loolu mooy àndal ak moom rek lii la ko bàyyi wax mu daal di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés bu jëla ànd ak moom moo tax am na ñu ne moom mooy ki njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ñu ne Seydina Abubakar Siddiq moo njëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ñu ne Soxna Xadija moo njëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko lam ca wax mooy li nga xamante ni mooy li gën a jot def na ci jigéen ñi Xadijatu moo njëkk a gëm ci ndaw ñi Ali moo njëkk a gëm ci mag ñi Seydina Abubakar Siddiq moo njëkk a gëm kooku moo gën a jotal de sallallahu alayhi wa sallam ma nga xamee ne loolu xew na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk muy wàcc yàlla yebal na ay yonentu ku ci nekk mu ne la soo demee nga leen déclaré ne am na yonentu bi ma yónni mu ngi tudd Muhammad bu ñëwee ne ngeen ko gëm bu si wax na ne Muhammadan fadratu min rasulillah basharat qawmuha bikal anbiyaaw amul benn fatara bu jàll ci yonentu yi nga xam ne ñooy passé lu dul leen digal na ay ñoñam ne leen am na yonentu buy ñëw mu tudd Muhammad bu ñëwee da ngeen ko gëm ki nga xamante ni mooy Abdullah ibnu Salaam nga xamante ni mboolem yahudi moo ci gënoon a dégg Tawraat gën ci dégg Linjiil doonoon seen kilifa ba mu déggee woote bi mu ne loolu de Tawraat waxoon na ko waaye danaa dem ci moom su ma demee dinaa ko laaj kawteef bu ma tontoo ma gëm ko bu tontuwul nag ma dellu ca la ma neexoon ba maa ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nee nii yonent bi lay laajte ñu xoo yonent bi ñëw mu daal di jàkkaarloo moom yonent bi xool ko mu ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullah mbokk yi ne ko yow da nga ne woon da nga ko laaj kawteef mu ne kanam gii li ma ci gis du kanam ak fenkat kii jël ma koy laaj kawteef daal di tuddaat baal ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullah mi nga xamee ne loolu xew na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ndokkeel tatagal ko mu ne ko nag lu yàlla bind ci kaw suuf yahud moo ci gën a soxal yahud moo ci gën a xañaan moo ci gën a defenkat sama mbokk yi laa bëgg nga laaj leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko jël dugal ko ci biir néeg daal di ko fa tëj xoo yahud yi ne leen ñoo leen a soxla ñoom ñëpp ñu teew mu ne leen kan mooy Abdullah ibnu Salaam ci yéen mu ne leen ñu ne ko mooy suñu sang doomi suñu sang ki gën a xam Tawraat ak liñ jënteeg ci kaw suuf kooku mooy Abdullah ibnu Salaam mu ne naka nag kooku bu tuuboon dugg ci lislaam ñu ngi loolu mënta ne kooku moo la raw fuuf téere moo njëkk sa téere kooku moo dugg ci lislaam kooku mooy suñu kilifa Abdullah ibnu Salaam ñu ko fee bunt bi ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ñu ne ko mooy yées ci ñun mooy ki gën a yées ci ñun moo gën a réeree Tawraat moo gën a réeree Linjiil xanaa lañu waxoon wi dinañ ko lan lañu waxoon ne leen yahud mooy ki gën a xañaan mooy ki gën a mën a fen
lii moo dëggal wax yooyu sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne bàyyam Abu Taalib bëgg na dem jëggaane tàggu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg dem jëggaane fële ca Saam mu ne ko dama bëgg nga yóbbaale ma mu daal ne ko bisimilah ndax moom lépp lu neex Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neex na ko daal di ànd ak moom bi ñëwee ba jub Saam ñu yësal ci benn garab noppalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu jaag si ñëwee fekk na garab gi fees del mu toog ci kër garab ga naaj waa ngi koy laal niiraan ñëw tiim ko ba fi mu toog mu taxaw fa fekk bi ñuy wax Bahira koo xamante la ci yeewoo ji la bokkoon waaye ko xamoon Tawreet xam Linjiil jàng sifaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp muy gis mashhad boobu mu toog noppi bu ñëwee ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog xool ko ba xam ne kii mooy ki nga waxoon ne dana ñëw mu ne ana kan mu ne dama leen a invité yéen waa Gawar gi yëpp ngeen ñëw ma invité leen añ ñëpp kontaan ñëw mu def ay bernde ne bu kenn des ñëpp laa wax ñi ñëw sallallahu alayhi wa sallam ñu ko yow comme yaay xale bi toogal nga xaar gi suñu bagage yi ñu dem su ñëwee daal di continuer dem Saam Yonent bi daal di d'accord ci loolu ñu ñëwee ba àgg mbooloo mi toog Bahira ñëpp teew nañ ñu ne waaw mu xool ay bëtam na ñëpp teewuñ de am na ko des ñu ne ka xanaa ji ma Abdoulaye bi nga xam ne xale bu ndaw la mu nañ dénk suñu bagage yi moo ñuy xaar foofu mu ne leen mën na ñëpp ñëw laa wax ñu daal di koy xaw mu ñëw teew ñu ñëwee Bahira génne bernde yi bernde leen ba pare daal di génne ne ana kan moo gën a jege xale bi ci ñi ànd ak ñi mbooloo mi ñu Abu Taalib mu daal di ko xaw mu ñëw mu ne ko xam nga ki nga àndal xam nga ne mboolem si faa yi waxoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi war a ñëw moo nekk ci kii mu ne ko toppal ak moom nga ñibbi yahud moo gën a soxor moo gën a xañaan bés bii jàng nañ ko ci la Tawraat ak Linjiil ne bés bii dana fi jaar dana ñëw fii ci Saam buñ ko bu fekkee bu ñu xoolee bokkul ci ñoom danañ ko rey gaawal daal dëpp ak moom mu dégg ko daal dëpp ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jàll rek si mbrasaay ñaari gawar ñëw taxaw Bahira ne lu ngeen di wut ñu ne ko dañ jàngoon ci Tawraat ak Linjiil ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mujjee ñëw tey ci bés bi dana teew fii dañoo ñëw xool si ko bu bokkee ci ñun bisimilah bokku si ñun ñu rey ko mu ne leen yéen li yàlla nar àndalu ngeen ci man ñu ne dara mu ne leen yéen dox ngeen rek tàngee naa dëpp dem ñibbi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñibbee mi nga xamee ne loolu xew na ñibbee màkk mbokkam yi ne ko jot na pour nga am soxna dafa am nga dem liggéeyi dañoo bëgg nga dem ci soxna Xadija nga xam ne jigéen jëlaam jigéen joo xam ne ku yàlla dénkoon teraanga la soo demee mu ràngal la ay marchandise nga jaay boo ci amee bénéfice nga takkal la soxna mu daal di d'accord ci loolu dem ci soxna Xadija fekk yàlla defoon na mu gént ab gént dem ci benn gaay yi nettali ko ne ko damaa gént weer wi ak gént bi daanu sama kaw bu mel ne luy ànd ak man mu ne ko bu fekkee ne li nga gént dëgg la Yonent bi yàlla muy yónni ci kaw suuf yaay nekk soxnaam mu daal di bàyyi xel loolu wax ko ci ay melo ba Yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam mu commencé gis melo yooyu mu daal di xaw benn jege ñaaleem ne ko damaa bëgg kii nga toppal ma ko gannaaw bi ñu ko joxee marchandise am bi lépp loo gis ci lu mu def rek bindal ma ko mu daal di ànd ak moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé jaay li mu njëkk a gis ci ko moom mooy bu dox ci kaw suuf bu fekkee ne beñ la bu dëggee tànkam dafay dëgër kër ndax beñ bi dana Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dox ci sama kaw du ma yëngatu bu fekkee ne suuf su boo koŋŋ la bu dëggee dafay nooy nekk mu daal di noté loolu ñu def ba ci kanam mu gis aw niir boo xam ne tiim na ci kawam ànd ak moom fu mu tourné rek mu tourné ànd ak moom mu daal di bind loolu mu dellu gisaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu àggee ba ci marché bi buy teg njaay mi rek circulation njaay mi daal di jeex ndeke boobu yàlla xebal ay malaaka ñuy jënd marchandise mi mu daal di bind loolu ñu demee wax soxna Xadija mu ne loolu toog bañ ci ñu def ko benn weer ñaari weer mbokkam yi ne ko demal ci Xadija ne ko danga fa am mu jox la ko ñëw ñu takkal la soxna mu ne soxna ñu ne ko waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw bi mu ñëwee bu jub soxna Xadija kersa jàpp ko mu daal di dëpp
delloo ko ci mbokkam ya ñu ne ko lu mu wax mu ne leen xàgg mu ñëw ko demal ne ko mu joxal sa xaalis bii nga takkal la soxna lañ wax mu ñëw yoonu ñaareel bi ñëw bu jub soxna Xadi gi dëppaat ba ci ñetteel boobu ne dëpp soxna Xadi ne ko Mouhamad kaay lu xew mu ne ko sama mbokk yi ñëw ma yónni ne ne ñoo fi am ci xaalis nañ ma ko joxe takkal ma soxna mu ne ah lii gën a gaaw commerce benn weer ñaari weer nga ne takk soxna waaw baax na dem nañ ci ñëw nga ne leen bu fekkee ne bëgg nañ màggatam gaynde soo war ma takkal la ko yow doo ci doon dara mu daal di dem wax loolu ay mbokkam mbokk yi merul ba ne Xadija mi daf ñuy fontoo Mouhamad mi ngi xale bu ndaw mu naan màggat ñëw ak si ko ñu ñëwee wax ñu bëri mu ne man de ba ma koy wax loolu sama bopp laa ci jubluwoon ndax moom borom tiraanga la te yàlla def na ko mu bokk ci ngir gu baax ñu ne ko ah bu dee yow la de yow màggatam gaynde ne kenn neexoo a bañ bu dee yow la de nangu nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di d'accord ak ñoom ci loolu soxna Xadija dem ci baayam daal di ko wax ne ko dama bëgg nga may Mouhamad ibn Abdullah ma seyal ko mu ne ko Mouhamad man kooku nga xam ne amul dara kooku du ma la ko may léegi wax bàyyi ne ko mukk kooku du ma la ko may mu daal di def pexem jigéen dajale ay mbokkam ne leen damay décorer sama papa rey ay gàtt def ay berde jënd sàngara su bëri ñëw teg bu ñëwee jox bàyyi mu lekk ba suur mu jox ko sàngara mu naan ba mandi mu ne ko bàyyi dama bëgg nga mayoo Mouhamad ibn Abdullah mu ne ko mayoon naa la ko bu yàgg di mu ne ko bàyyi waxal mu wóor mu ne ko may naa la ko bu yàgg mu ne ko bindal mu bind mu ne ko signeel mu signé ci kanam mbooloo mi ba mu xeree gis mi solal ko yére yu buur gis mbooloo mi toog mu ne waa lu xew fii loolu dina ko ah bay yaa ma doon maye léegi de may nga wax Mouhamad ibn Abdullah mu ne ko déedéet loolu moo tax Mouhamad moom du ma la ko may mu daal di ko xëcc ba ci biir mu ne ko bàyyi bu ma toroxal ci sama biir nawle yi yaa ma mooy Mouhamad ci kanam mbooloo mi boo taxawaatee ne mooy ko dañ wax ne sama bay dof na te loolu toroxal ma la mu xam ne lii rek moom sës mu daal di d'accord noonu la see bu wéyee boo ko bàyyam di may moo ëppoon xalal ci Màkka moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lépp lu ma am ci xalal tey bis ni tey jox naa la ko seetuma dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko delloo ci ràmb ji ne ko man tàndarma bu may dogee rek laa soxla ci xalal ji lépp luy ci xalal ji jëlal sa xalal ji nga doxal ci anam nga daan doxalee sallallahu alayhi wa sallam noonu ko yàlla bi day ci màndu ba nga xamee ne loolu xew na sëy bi daal di commencé ñuy sëy ba yàlla dogal bi yëpp bi nga xamee ne dem na ci xaaru Hira di wéetal boromam Jibril feeñu ko fa ne ko sa borom moo ma yónni mu ne ko lu mu wax mu ne dala wax ne nga jàng mu ne ko moom duma jàng Jibril daal di ko njatt forcé ko bi mu ñibbee yaram bi yëg ko feebar jàpp ko muy lox soxna Xadija sàng ko ci yoonu ñaareel bi naka noonu ba ci yoonu ñetteel bi mu wax ko xaw a Xadija ne ko man fa ma wéetalee sama borom am na ko ma fay fekk naan ma jàngal te daf may sunal di ma jett mu ne ko loo ko tontu mu ne ko dama ne ko moom duma jàng mu ne ko bu la waxti jàngal laaj ko lu may jàng ba mu ñëwaat yoon ñetteel bi mu ne ko sa borom ne nga jàng mu ne ko lu may jàng mu ne ko iqra bismi rabbika llazii xalaqal insaana min alaqin iqra wa rabbukal akram ba saar bi jeex foofu la jàng nga ko commencé ci la ko yàlla jox julli jox ko mboolem lu ñuy jaamoo yàlla te wax nañ ne soxna Xadija mooy ki njëkk julli gannaaw ndax keroog bu ko Jibril joxee julli ba mu ñëw ba ak ci bi mu jàppee dafay jàpp soxna Xadija jàpp moo taxaw kabar mu taxaw julli ci gannaawam kon mooy ci nga xamante ni mooy ki njëkk julli ci gannaawam sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne loolu xew na saxaaba yi daal di ñëw ci mel ne Abubakar Siddiq Omar ibn Khattab Usman ibn Affan ak magi saxaaba yi daal di ànd ak moom lool gi métti lool méttal gi métti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal saxaaba yi na leen nañ gàddaay dem Habasha Abubakar moo ko yow toogal xaar ma fii ci Makka saxaaba yi dem Habasha bu ñu fekk fa Najaasi mu dalal leen loolu la ñuy xebal loolu la ñuy wax mooy dem leen Habasha nga xam ne mooy Éthiopie ne leen buuram fa boo xam ne du tooñ te ku du dimbale kuy tooñ
bu ngeen demee ngeen nekk ca moom ba yàlla dimbale leen. mu ñëwee daal di ñëw ci moom ñëw ne ko ñun de ay way làqu lañ fañ nekk dañ faa sonal loolu ñu ñëw pour làqu suñu diina mu dalal leen ñaari noonu yàlla yi nga xamante ne ñoom laa bu jeex leen yónni ñu ñëw pour yàq plan boobu ñëw gën a jaas yi ne ko ñii nga xam ne ñoo fi ñëw duñ dara la dul yàq diina ji dañuy weddi ay sànni nga gëm dañ koy xas di ko ŋaññi najaas yi daal di mer daal di leen xoolu ñëwee ne leen yéen nekkate lii moo leen indi lii ñu di leen lii indi ko ñun dañoo ñëw pour làq suñu diina mooy dina ji ngeen di wax ndax indi na téere ñu ne ko waaw indi na téere ban téere la ñu ne alquran ndax wax na dara ci Isa ñu ne waaw wax na dara ci Isa mu ne wax leen ñu ne teg Jaafar moo daal di jóg daal suratu Maryam jàng ko ci xale yi ne Abdullahi آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني في الصلاة والزكاة ما دمت حيا najaasi daal di bég daal di jooy ba sikkim bi tooy mu ne leen toog leen fii dal leen ak jàmm kenn du leen fi loree feeg maa ngi fi ci la julli nga amee jàmm sëriñ bi daan la wax ne ñaari noonu yàlla yuy xeex ab soppe ne ba seen pexe jeex ñoom ñenn ñooy xeexante kenn ci ñoom ne ko yow yàlla may na la taar dangay rafet dama bëgg nga dem ci jabari buur bi boo gisee rek dina la bëgg nga daal di ko jël xanaa loolu mooy pexe bu bon wax ko waxee loolu daal di dellu ci buur bi ne ko sama mbokk mii ma àndal nekkul fi lu nopp jabari buur yi dama bëgg nga bàyyi ko xel mu daal di ko bàyyi xel ñu toog guddi rek mu daal di yolas du ngi ki nekk jabari buur bi ne ko xëy li de waxoon nañ ma ko waaye kaay daal di ko jàpp ne ko duma la rey dama lay nekkal mooy damay yàq sa ñaari yooyu yore daal di ko def noonu mu daal di dugg xale bi di yuuxu di daw di yuuxu ba daal ba noonu la faral di xanaa ko ñaari noonu yàlla yuy xeex benn soppe lii mooy seen pexe sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne loolu xew na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Abubakar ne ko yow lan mooy xaar fii ba sama borom yebal ma mu ne ko ndax danañ la génn mu ne ko waaw danañ ma génne sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne yàlla yebal na ko na gàddaay dem Madina mu daal di woo Aliyu ne ko Madina dañ maa xulu dañ maa dénkaan yoo xam ne bëgg naa ko delloo ndax man yàlla digal na damay gàddaay damay génn dëkk bi dem waaye bëgg naa dénkaan yooyu nga delloo xam ma ko demal nga tëdd ci sama lal bi sànq nga fanaan fa buñ la fa fekkee buñ la reyee garantal naa la àjjana biñ yëgee loolu ñu daal di toog buntu kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Jahl daal di xalaat ne Muhammad mi buñ ko reyee mën na indi jafe-jafe ndax benn giir bu ko reyee rek beneen giir dina ñëw sot xeex ak ñun nañu xool giir bu nekk ñu ut fa kenn ñu daal di ko sotoo rey ko su boobaa giir yépp ci bokk rey ko kenn dootul xeex benn giir bu defee loolu tànn aw nit ñëw toog Iblis ñëw bokk ci mbir moomu ñu toog ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi da ko fajar mu war a génn gis mbooloo mi taxaw mu jàng suuratu Yaasin ba ci wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan wa ahsaynaahum fahum laa yubsiruun daal di tibb suuf sànni leen ko ñu daal di tëdd nelaw Yonent bi jàng seen biir génn ñu nelaw ba xeew fekk seen yaram yaa ngi bënd taxu suuf Iblis ne ndeke lii mooy nelaw moo guddoo ba léegi mosuma nelaw ndeke nelaw lii la neexee daal day ñëw ñu attaqué ci biir bi ñëwee fekk Seydina Ali moo tëdd ci lal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee tiim ko ba Abu Jahl ne tëraay bi du tëraay Muhammad de lal bi la Muhammad la mbàjj gi mbàjjam la waaye ki sànq ci biir ni kii Aliyu la ñu daal di koy bëgg sànq Aliyu daal di fiqu lam bëggoon rek mooy nañ ko rey moom mu daal di jaaroon dem àddina ñu fexe ba sàngi ko naka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yenentu dem na bu ngeen xamee ne ngeen di wax leen ko ak man bu ngeen di rey leen ma lu ngeen mën a def leen ko en tout cas lu mooy xew mooy lépp luy amaana ngeen ko joxoon mu ngi nii ma bàyyi ak man moom laa fi doon xaaratul delloo ko ñu daal di ko dañ koy dabi daal di bàyyi Seydina Aliyu ñu daal di wax ne Abu Jahl ne
jaasi ji ma am dama koy jaay ak fas wi ma yor ku may dawal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ma teggil doo xam gi andil ma ko fii ma jox la téeméeri gërëm bi ñuy wax Suraaqa ibnu Maalik daal di ne man mën naa ko jox ma jaasi jox ma fas wi ma daal di ko def léegi rek indi la bopp bi mu daal di départ woon fas wi dawal ba seen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gaala Abu Bakar mu ne ko Suraaqa dëppal mu dàq fas yi jëm ci kawam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suuf war na ko suuf si daal di war na fas wi ba tànk yëpp dugg mu taxaw ne ko jéggal ma soo jéggalee danaa dëpp Yonent bi ne suuf wax ko suuf si daal di ko bàyyi mu daal di ñàkkal jom toppaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ne ko suuf war naan ma kii suuf si war na ko ba commencé war na tànkam yi moom mu yëg ci kaw fas wi mu daal di joxal Yonent bi ne ko maa ngi jéggal ma soo ma jéggalee bii danaa dëpp ba ci yoonu ñetteel yi mu daal di ko def Yonent bi ne ko bii su ma la baaxee boo dëpp dootuma la baal mu daal di ko baal mu daal di dëpp allahumma salli ala sayyidina